la ñuy waaj a def mooy lan damay wax sénégalais yi ne acte terroriste bu fi amee Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko def parce que ci loolu la ñu nekk ci loolu la ñuy dox attan nañu clateloo fi bombe créer fi acte terroriste pour ne li ñu leen doon wax yépp a ngi nii nag daal di gaawantu jël ay pouvoirs spéciaux mooy dooleel Macky Sall ne ko am nga sañ-sañu ku yëngatu nga dóor parce que le pays est en guerre bu dee ci corona bi rek la fi andi woon loolu ku yëngatu ñu dóor parce que nee na dañ doon guerre ak benn microbe bu kenn gisul ku yëngatu ku fi 19 heures fekkoon ngay dogg a wàcc sax amoo kaar ñu fekk la fa duma bis bu ñu kalaatee li ñuy kalaatee ba pare dina ne nag sëriñ seek mouvement citoyen ñëpp waxoon naa leen nous sommes en danger donc pouvoirs spéciaux te sénégalais yi nañu xam ni nag bu boobaa amul kenn ku ciy mucc koo xam ne neewoon nga ni ànduma ak Macky Sall ku ci ne ànduma ak Macky Sall moo xam citoyen nga moo xam mouvement citoyen nga moo xam société civile moo xam parti politique nga moo xam syndicat nga xamal ni jaasi gi dina dal sa kaw loolu la ñuy waajal te bu amee nag dina doon avec la complicité du procureur de la République Bassirou Gueye parce que nu nit mu ne taxaw ne man xam naa ay terroristes yaa ngi biir Sénégal man de Ousmane Sonko su ma ko waxoon benn détachement GIGN moo may jël si guddi sama kër ku ko waxoon ci ñi fi nekk ñu jël si la ay nit di lambari ci télé yi di ko wax boobu ba léegi kenn woowu leen ne serait-ce qu'à titre de témoin ça veut dire qu'ils sont complices loolu ñu ciy teel a addu teel cee wax sénégalais yi parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko mën a nangul kenn seeni méthode nag xam nañ ko mooy li France defoon Mali mooy la ñuy def Burkina bu ñu duggee cim réew dinañu fexe ba commencer attaquer force de défense et de sécurité yi wax naa ni loolu dina jafe fii Sénégal parce que duñu réew yooyu te suñuy force de défense et de sécurité bi wax ji bëree ba bëri 4 avril defe naa gendarmerie armée ñoom ñëpp taxaw nañ ne li ñu wax amul du dëgg waaye ñooñu ku ñu doyul kan moo leen doy ay politiciens di wër naan terroriste ngi fii ñi nga xam ne ñoo suñu kaaraange ne loolu amul boobu ba léegi ñu kon ne duñu fàtt ba wotee loi bu mel nii kon musiba am na